Sonko ñoo ko formé dañoo juumee dëkk bi dara changé wu dara dictature bi day la wàllu gën a ay kii ak Sénégalais bu ko tënk sama teewaay nga waral yéen ñëpp yéen a déggandoo keroog jàkkaarloo bi ma invité woon semaine bële Badara Gaye la wax ci lan la boppam mais tey am naa mbégte bokk ak boo xam ne plateau boo xam ne kilifa la ci man daal di expliqué ci ban anam la kilifte googu demee daal di waxal boppam ne Mame Mactar Gueye bi mu nekkee chef de service informatique du CICES pendant 19 ans nekkaat fa 5 ans président muy 24 ans ginnaaw liggéeyam ma war ci digganteem ak comptable yeeg ñu yore facturation des salaires yi nga daan baaxee ay formation ci wàllu exploitation des applications bureautiques yu mel ni Word yu mel ni Excel ak yeneen te nee na man Badara Gaye dama bokk parmi les premiers bénéficiaires kon nag loolu la Badara Gaye wax kon naka jekk Badara jaar na ci sama loxo en même temps que doomu xaar mbay ma jaaga di turandoom di Alioune Badara Fall man maa leen formé en outil bureautique waaw bu am loo xam ne moo waxal boppam ne man ndongo Mame Mactar Gueye la te kontaan naa li ma bokk ak moom tey bravo ku am ndongo lu day noonu su toogee ba yàgg ay coow àdduna topp ko mais il est tout à fait normal que bu def gis ma à ses côtés kon loolu rek moo waral sama teewaay léegi nag lu aju ci wàllu tëj ak tijji ci tëj ak tijji tëj ak tijji tijji ak tëjaat suñu taxawaay mosu see soppeeku ñun Jamra te boobu régime bi egseegul woon mu di ca nguur Ablaye Wade la Jamra commencé di naqarlu faagaagal di pouvoir di jéem contre la liberté d'expression te boobu man dama amoon cër ci nguur Ablaye Wade ndax dama nekkoon le porte-parole de la mouvance présidentielle en même temps nekk conseil d'administration waaye bu nguur Ablaye Wade songee Madiambal Diagne simplement parce que dans son travail de journaliste d'investigation dafa demoon benn gëstu daal di doftal ay documents administratifs pour indi preuve gars yi ne ko nag da nga génne des documents estampillés confidentiels jàpp Madiambal ne ko ràpp ci kaso bi Jamra jëkk a taxaw naqarlu ko c'était en 2002 kon taxawaay bi dugg bés ci ñun toujours ci nguuru Ablaye Wade Mahmoud Salih coup d'état debout coup d'état rampant ñu jàpp Mahmoud Salih ne ko ràpp ci kaso bi Jamra ko jóg def conférence de presse naqar ko ba Ablaye Wade demee Macky Sall ñëw mu daal di am benn inspecteur du trésor bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu bind ci page Facebook wax loo xam ne dafa naqari magistrat yi parce que dafa dee mu ngi dénoncer la clochardisation de la magistrature loolu la Bassirou Diomaye Faye wax Macky Sall songo ko jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi sur les 125 ONG islamiques Jamra Code moo def déclaration ne lii Bassirou Diomaye Faye wax c'est un délit d'opinion jarul nga di ko tëj ci kaso bi wala boog nga yóbbu ko flagrant délit wala correctionnel waaye ñu yóbbu Bassirou Diomaye Faye en instruction mu tëdd kaso 11 mois Jamra dénoncé na loolu waaw léegi quand la boule a tourné ñi nekkoon opposition ñëw tey pouvoir la ñu doon del xeexal ñoom ñu def ko dañuy jékki-jékki rek ñu ne song nañu commissaire Cheikhouna Keita ñu ne waaw lu mu def ñu ne dafa ne Sonko ak Diomaye dañ doon xeex biir palais mais loolu ay ree la ñu def jarul tëj kaso c'est ridicule voilà moo tax nag ñun ñu ngi ñaan ndax li Badara Gaye wax nga ko dugal ci ca laa jëm ñu ngi ñaan ñu yore nguur gi dañu def très attention parce que ku xool mobilisation bi tey nga xam ne nit ñi d'accord ñu
ci ñuy faagaagal démocratie jaarale ko di faagaagal la liberté d'expression loolu ça ne passera pas alors moo tax nag ñu ngi attirer seen attention ñi jiitu dañu def attention nañu yaatal seen dënn ndax lii yëpp ay délit d'opinion la bu fekkee da ngay rëbb na nga rëbb sàcckatu xaalis bu dee da ngay rëbb rek rëbbal agresseurs yi parce que tey la insécurité bi gën a tar bu dee da ngay rëbb rek da nga bëgg a ut ñoo effacer ñi nga xam ne ñooy saaga kilifa diine te bokk ci ñoom ci gën a fës mooy activiste clochard boobu laqatu lâchement à l'étranger nee na Sonko lay défendre di yàq suñu xalifa diine lu mel ni xeme ba pare di def propagande yamba moom kay na assumé rek waaye façon bu lâche bu sournoise la koy def day gestu par exemple daal di ne du ma tudde turam xalifa bi ñu koy wax ndax du teggin xalifa diw dafa dëkk ci dox yamba ak di ëmbal taalibe yi jigéen ñi ñëpp a dégg ko alors booy rëbbal ñooñu rawatina diw warul nekk candidat présidentiel ndax ay maamam ñu nga askanoo dans tel pays de la sous-région booy rëbbal ñooñu parce que ñooñu dañu nekk des sources de trouble à l'ordre public yu mel noonu ñoo taal Rwanda 900 000 morts loolu boo di compter la woon ci wàllu xeet entre Tutsi ak Hutu ñu mel noonu ñoo indi guerre civile Côte d'Ivoire en 2002 ci wàllu ivoirité voilà kon ñun yaakaar nañu ne kuy rëbb ñooñu nga xam ne mën nañu taal réew ñoom nga war a rëbb et non les chroniqueurs qui ne font que assumer leur liberté de s'exprimer. Alors léegi se termine en disant que jeune bi nax moroom moom nag wax se termine en disant jeune bi nax moroom moom jeunesse bi nax sunu ñuy nax ñun jeunesse bi voilà se termine en disant que boo xoolee mobilisation bi tey xëy na man wala ak ñaar wala ñett ñoo nekk troisième âge waaye li ci ëpp 99% yi ay jeunes lañu kon jeunes yaa ngi yeewu jeunes yi doon def ndiiraan gumba dëx lu commencé yeewu kon nag il faut très attention voilà léegi nag ñu wax ne li leen war ñoom lu ma teel ni ngir yàlla ma teg ci monté laa nekk calme da ngeen ñëw pour soutenir Badara Gadiaga c'est dans le cadre la discipline état de droit un patriote un démocrate mooy ñu revendiquer ay droits te du saaga kenn kon ñu ñëw seen soo waxee bu leen leen dafa leen ko ñaan